képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. xam-xam tënkuñu ko rek ci teewaay ji Sëriñ Tuubaa bu bindoon dara su bindutoon defutoon ci loxoom aw nit ñu jaar fa mu bëggoon ba mu di leen dénk ay yëfam kon nu muy demee koo xam ne bind na mu leer nañ nanguwuñu jàng mbind mi mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ nanguwuñu topp loola dem ba mu yàgg bànneex ak nii laa ko gise ak nii la ma doyee am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy man li ma doy li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu am ñu jàng fatathabbatu te kat am na ci ñoo xam ne tàng xol rek moo leen tax di wax ndax janaw mbindum Sëriñ Tuubaa mu leer nañ mu bind ko ci loxoom génn ko ci xarixaam wa xaysu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu mu leer nañ génne ko ci xarixaam bind ko mu leer nañ bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey ginnaaw sama bët tege na ci Sëriñ Tuubaa ko digle ci sama du ma ci teggi sama tànk bu dee lu muy tere ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa gis naa ko teg na ci sama bët jeex na loolu ku ko fi def ku ko jéem ñu ne li muy jaay amut daa bëgg a def lu njàngaleem Sëriñ Tuubaa te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy xalaat naa ne gis naa ne jortu naa ne yaata yëf moo fi sos yoo xam ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko layal Sëriñ Tuubaa ci boppam mosu koo def sëñ Mourou Moussa defu ko ba ci sëñ Mourtala ba ci Sëriñ Saliou mi nga xam ne gone yëpp miin nañ ko kenn mosu ko def te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit mu mel ne kenn mënu ko tàggalee te laa leen diwuto yoonu murit dara ñépp ci teg seen bët bokk yi nañ dellusiwaat xel yi xam ne Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Ka nee na kenn mënu koo nax wax na dëgg lii may wax nii su ma ci yemoon képp dem ñii danañ ko xam ñii dañ ko xam noonu la mel waaye yoonu murit fii la Alxuraan nekk fi ñu ko teg te Sëriñ Tuubaa bind ko waaye yoonu murit ana fu ñu teg kenn ku nekk jël xasi tuddee ko sa bopp Cheikh Diop Bichri Moustapha Bousso Muxaddamaat loolu fan la ko Sëriñ Tuubaa bind li may wax nag fii kër yàlla la. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.